Assalamualaikum warahmatullah. Yow mi nga xamantene da nga am yene jàng wolof yow la ñuy waxal ci lëkkuwaay goo xamantene boo ko sampee di nga man di jàng wolof te doo sonn. Lëkkuwaay gi nag moo ngi nii moo tudd jàng wolof. léegi boo xamante ni yow samp nga ko ci sa jollo sa ba noppi boo bësee rek dugg dina wax ak yow ni la kat yow mi nga xam ni yaay dugg wax la li xew ci kippaango gi wala li xew ci maanaam samp gi. boo xoolee bun bësee dina la wax Assalamualaikum wax ak yow mi nga xam ni yaa dugg. noo ngi am mbégte di la dalal jàmm ci sa biiri bokk. ginnaaw bi bu dee nag danga am yéenay jàng yow mi am yéenay jàng boobaa di nga mën a bës ci ko ci genn wet muy lii moo di njàng mi ndax yeneen yi nuru na ni sampoogul genn samp gi wala jóogun ci lu bari waaye buñ duggee ci njàng moom indi nañ yépp. yow mi xam ne yaa bëgg a jàng yépp a ngi nii. asalaamaaleykum mbokk mi noo ngi lay dalal di la tatagal di la wax yegsil yaa ngi ci biir njàng mi nag dafa séddalikoo ci ñetti xaaj bu njëkk bi moo tudd jàngu benn xaaj bi ci topp jàngu ñaar bi ci topp jàngu ñett. yooyu moo di xaaj yi fi ne nii nag yow mi nga xam ne yaa ngi door ci njàng mi jàngu benn ngay sóobu moo di ba jëkk bu doon ci français la classe 1 muy classe CI wala boo nga xam ne dañ koo lëkkale mu doon CI ak CP. boobu nag moo lay jàngal lii nga xam ne mooy baat yi mu jëm ci baataan mooy li nga xam ne mooy abajaday mu jàngal la ko abacaday mooy yi nga xam te ni mooy alphabet ci français. ginnaaw bi mu jàngal la yeneen jàngi muy loy yeneen yeeg gis nga ko yépp maanaam bu boobaa yow mi nga xam te ni yaay bind bi gis nga ko moom itam boo bësee rek dina la wax li nga xam ne moo ci ne. bindum ñetteel bi moo nekk nii tey nu di la ci jàngal lan muy boole coowaan ak woye. barki démb bind bi njëkk jàngoon nga. yooyu yëpp la koy leeral foofu buñ delloo gis nañ ni lii lépp ay leeral la waaye boo demee ba ca bu mujj ba yëpp boo ko defee ba pare di nga am ay dawal lii nga xam te ne moom la dawal mooy loo xam te ne de dañ koy liir yii nag na nga xam ne yëpp nag boo ci def ba mu jeex maanaam bu dee topp nga njàng ba mu jeex dina am ab examen wala ab nattu boo nga xam te ne dinañ ko def. natt yi nag bu jeexee ba ci jàngu ñett mooy ba mujj boobu nag ci ngay def kate gi mooy bi nga xam te ne mooy ba mujj ngir kat nit ki ñu xam ni kii moom mokkal na kii moom war naa génn kat yu nekk ab saa wolof piir boo nga xamante ni amul rax maanaam ma ngay bind ak a wax ci làkk woo nga xamante ni mooy làkk wolof ci ni nga xamante ni noonu la ko war na waxe. loolu kan moo nekkan kippaango googu wala dal bi nga xam ne mooy jàng wolof nga xam ni ku nekk war nga cee mën a góorgóorlu ba mën cee di bind ak a wax wolof.